Jakarta ak moto taxi yi nga xamantene moy yap bagage dano rek téré kon nañu yap ay doomu adama fi ci Dakarou ginaaw ba taxal bi nga xamantene ni ki di gouverneur dal dina ko génné di fatalé né lolé dañu koy ay kon ndax da fay rek galankor karangé askan wi ci nak yoon yi gouverneur dal dina xamlé kat né lu bari ci kon ci ay sacc ak sif bagageu jambour ci Jakarta ak moto taxi yoyé lañu koy rek jaaralé ba taxna nak dal dina sakku ci police ak gendarmerie ñuy wëy di amal contrôle yi ci ñi nga xamantene ñom ñoy dawal kon moto taxi fi ci diwanup Dakarou ñu wax ci lu soxal tagat yaram ak CAN Cameroun 2022 équipe nationale bu Sénégal dina jot raaya pour réew mi ci talatay tay gi ndajami japp nañ ko kon ci ngonu ka tay jilé ñi nga xamantene nak ñoy gayné Sénégal buñu ci noppé tay ci goudi daanu wutali Bafoussam ci réew pa Cameroun jaaré ko ci vol spécial bu air Sénégal ci fatali CAN bi nak japp nañ ko kon juroom ñenti fan ci wéru Jean djëm juroom benn fan ci wéru février ci Cameroun ñu jaaré fa wutali biti réew ci bëd gannaar japp soow réew pa Nigeria ñaar fukk ak benn ci ay élève yu ñu fa tégon loxo kon aljuma